beneen bi moo di du yeexe ak topp yàlla li nga xam ne mën na ko léegi day jóg def ko léegi day toog di kalkin topp yàlla yi ban moo jot fi mu nekk ban lañ war a def comme ni nga xamee ne wala waxtu wi feeg waxtu wi ñaataa ci war a des waxtu takkusaan jot na ndax waxtu timis jot na waxtu nangam di kalkin di xool waxtu wi comme ni nga xamee ne ki woor ba jant ba di lang di bëgg a so noonu lay def di xool montaram ak xoolaat kañ la dog di jot ndax ki woor dafa am ñaari mbég yoo xam ne daf koo bëgg a bég benn bi mooy bég na ci ne jeexal na bis boo xam ne ci topp yàlla la ko jeexal ñaareel bi mooy dafa xiifoon maroon mi ngi bëgg a lekk mi ngi bëgg a naan ñaari mbég yooyu moom faaw ki woor da koy bég loolu moo tax muy yàkkamti jant bi so noonu muy mel su wooree noonu lay mel su waxtu julli di bëgg a jot noonu lay mel su waxtu génne asaka di bëgg a jot noonu lay mel su waxtu geneen jaamu yàlla gu mu mën a doon di bëgg a jot mu di ko xisaab di xool ba xam mbaa ak séegul te yëgu ko ngir bëgg koo def ci waxtoom loolu moo tax Muusa alayhi salaam bokk na ci yem wax wa ajiltu ilayka rabbi li tarda ajiltu maanaam kon jaamu yàlla gi ci boppam bu jotee rek gaawee ko moo tax Muusa ne sama borom dama gaaw def li nga ma waxoon ngir ma am sa ngërëm kon gaawe googu am na cosaan juróom-ñaareelu tomb ba ci yi nga xam ne dana wone ne xol bi mucc na moo di ne kooki xolam mucc ku nay la ci waxtoom ku nay la ci waxtoom ci muy dem ci ak neen soo jëloon nit ñi ka ca gën a nay ci alalam nam naye ca alalam waa jooju nim naye ci waxtoom moo ko ëpp nit ñi seeni nay ay martaba la ay martaba waaye nay ci alal moom yaatu na lool nag waaye nag ay martaba la dañ ciy rawante bëgg alal nag dafa mel ne ñépp ko bokkale waaye nag nay ca nit ñi ay martaba yu sore lañ am na góor gu ñuy wax ne dafa nayoon ba jéggi dayo yàlla dogal mu xëy doon dem ca tool yi tàbbi ci kàmb bi mu duggee ci biir kàmb gi nit ñi ñëw bëgg koo génne ku ñëw rek ne ko indi sa loxo mu defaat nii suñ ne indi sa loxo mu daal di lemaat loxo yi bi doom ji góor ji ñëwee taaw bi ñëwee ne lu ngeen ko doon wax ñu ne ko dañ ne ko indi sa loxo mu ne déet da ngeen a xamut bàyyi am sama loxo mu daal di tàllal mu daal di koy ñoddi mu génn mu ne indi ji ngeen koy wax moo tax fasul yéene tàllal loxoom waaye boo ne ko am mu tàllal loxoom kon foofa martaba bu kawe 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 la ci nay ci wàllu alal koo kii nag nga xam ne xam na li muy def fii ci àddunaam ni waajoojee naye ci joxe noonu lay naye ci waxtoom fasul yéene dara jóge ci loo xam ne lu amul njariñ la moo tax boo ko ci bëggee dugal nag ci lu amul njariñ faaw nga mere ko ndax fas ko ci yéene def kon ku nay ci waxtoom la ku ko fonk la Abdullah ibn Mas'ud radiallahu taala anhu daf daan wax ne ma nadimtu ala cheyin nadami ala yawmin garubat shamsuhu naqasa fihi ajali walam yazid fihi amali nee na ni ma réccoo sama réccu gi gën a tar nga xam ne musuma réccu gu mel noonu mooy bis boo xam ne fenk na ba jant bi so nga xam ne yóbbul na ma bis bu mat sëkk wàññi na ko ci sama dund ba noppi sama jëf yokkuwu ca nee na boobu bis daal bisub réccu la ci man juróom-ñetteel ba moo di ihtimaamuhu bi tasxiixi al amal itte ji nga xam ne dana ko am ci wéral jëfam fexe ba li muy def mu doon jëf joo xam ne dafa tegu ci ni ko sharia bëgge fexe ba mu ànd ak sell ga ne ci xol ba waaye bitti bi baax maanaam wéral jëf ji moo ko gën a itteel ne na jëf ji am ci boppam maanaam bari jëf gi sell gi moo koy gën a itteel ki xol bi defaru noonu lay mel moo tax abi inabat alxawlaani radiallahu anhu dafa jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna lillahi aaniyatan min ahli al ard nee na suñu borom tabaraka boobu ñëwagul maanaam ni muy bëggee jëfam sell daf koy teg ci ñetti martaba mooy sellal gi ak topp gi ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee ak rafetal gi comme li nga xam ne noonu la ko suñu borom bëggee bokk na ci mandarga yooyu moo di ne dana mucc ci bëgg loo xam ne sunu borom da koo bañ lépp lu sunu borom bañ na ko lépp sunu borom bëgg na ko kon yàlla du bëgg dara mu bañ ko
loolu nag lu mat a bàyyi xel la ndax léeg-léeg nit ñi nga dégg ci ñoom ay kàddu yoo xam ne léeg-léeg ñuy doyadal loo xam ne diine daf ko doyadalut léeg-léeg ci melokaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo jàngal nit ñi ne mel leen nii yéen jullit yi léeg-léeg nga dégg koy wax ba tudd kàddu goo xam ne yow da lay wóor ne lii kii bu xamoon li mu wax kéefër la wax ndax ma ngay saboote loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko indi te lu bokk ci diine ji saboote ko ci boppam kéefër la waaye nag réer ga mooy tax mënees ko jox ngànt su boobaa jàngal ko muy gën a am moo tax lépp lu yàlla bëgg da koy bëgg lu mu bañ da koy bañ waaye bëgg-bëggam du juuyoo ak bëgg-bëggu boroomam moo xam loolu dafa jëm ci ay bànneex wala dafa jëm ci biddaa wala dafa jëm ci lu mën a doon beneen ba moo di kooku ku woyofu xol lay doon xol bu woyof lay doon bu am yërmande lay doon ci nit ñi maanaam lu bon mënu koo defal plan jële ko ci moom di ko teg ay nit toog di tër yu bon yoo xam ne dafa fas yéene def nangam ngir mu dal ci kaw nit boroom xol bu mucc mënu ko xol bu woyof itam lay yor moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu abi inabat alxawlaani bi ma doon bëgg junj léegi daf ne inna lillahi aaniyatan min ahli al ard nee na sunu borom tabaraka wa taala dafa am ay ndab yoo xam ne fii ci waa suuf foofu la ndab yooyu nekk ndab yooyu mooy yan mu ne qulubu ibadihi saalihin nee na mooy xoli jaamam yu baax yi kon jaam yu baax yi seen xol yi ndabi sunu borom tabaraka wa taala la mu ne wa ahabuha ilayhi alyanuha wa araquha nee na xol bi ko gënal ci xol yooyu mooy bi ci gën a nooy bi ci gën a sew mooy xol boo xam ne dafa fees dell ak yërmande xol boo xam ne mënta teg nit ki lu bon xol boo xam ne bu ko ku ñàkk rombee day fàtte boppam sax su doonoon ku ñàkk ku nekk ci métit ku feebar bu xëyee li muy xalaat ci xeet weeg seeni métit du ko xalaat sax ci boppam kon loolu mooy xol bu woyof am na benn borom xam-xam ab taalubeem nee na danoo toog ci këram mu ubbi aw ñamam daal di tam mu tiim ko ba mu yàgg muy jooy ma ne ko lii lu mu doon moom taalube bay laaj sëriñ bi mu ne ko damaa xool ñam wii nu tiim nun ñaar dong ñu tibbal nu ko te mu wóor ma ne am na ci xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne tey jii añuñu am na ci ñoo xam ne bu ngoonee duñu reer am ci ñoo xam ne ndekki wuñu woon nun nu tiim lii moom loolu xol buy dund mooy def noonu kon yërmaande jooju ak wayafaay boobu mu yërëm ci ñi ci kaw suuf loolu mooy wane ne xol bi mucc na tomb ba ca tegu moo di ne kat xol bu mucc boobu yi moo di huwa alladi laa yanju yowma alqiyamati illa man ata bihi kenn du mucc ëllëg lu dul ko indaale xol boobu loolu la sunu borom tabaraka wa taala wax ca aaya yañ ubbee woon yowma laa yanfau maalun wala banuun bis dana ñëw boo xam ne alal wala ay njaboot du am njariñ illa man ata allaha bi qalbin salim lu dul koo xam ne dafa dikke boroomam fekk indaale na xol bu mucc boobu yi ñu doon wax léegi waxuñu ne nag kon nit ki bu mu am alal bu mu am njaboot waaye bu koy indi itam na indaale qalbun salim maanaam bu amee alal am njaboot na jariñoo ci ñooñu ngir man cee am qalbun salim su fekkee ak njaboot la mu jéem a dimbalante ñoom ndax ñoom itam seeni xol mën a mucc kon ñi dugg ci tomb bi nga xam ne moo ci sës mu di assabilu ila salaamati alqalb ginnaaw xam nan xol bu mucc mooy lan xam mandarga yi wane ni kii ab xolam mucc na waaw noonu de kon bëgg nañ sunuy xol mucc nag léegi fan la ñuy jaar la ci jëkk mooy ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu wërsëgal nu am xol bu mucc kooku mooy li nu sunu borom tabaraka wa taala baaxe saa bu nuy julli bu nekk julli gooy julli gu ne moo xam farata la moo xam naafila la faaw nga jàng fatiha te boo jàngee fatiha faaw nga ne ihdina sirata al mustaqim kon loolu ci yërmande sunu borom tabaraka wa taala la bokk ci yërmande sunu borom tabaraka wa taala la bokk ndax kat su fekkoon ne daa bàyyi nit ñi noonu rek nga xam ne yaa koy war a ñaanil sa bopp nit ñi mën nañoo sàggan ba duñ ko ñaani waaye ginnaaw ab jullit faaw mu julli kon nañ ko dugalal ci biir julli ci li nga xam ne saa bu jullee jàng ko ñu dugalal ko ci biir mu di ko ñaan par force kooku yërmande ju mag a mag la waaye nag ku dul julli bokkoo ca de ku dul julli moom amoo lool waaye kii julli lu gàtt gàtt bis bu nekk dana jàng fatiha ay yoon yu bare bari te saa bu ko jàngee bari nee na ihdina siratal mustaqim waaye bu mu doy loolu rek nag nay ñaan boromam tabaraka wa taala bu wéeteeg moom mu defaral ko xolam mu mën a mucc
ndax di ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee xoli jaam ñi ci diggante ñaari baaraami sunu borom la nekk yuqallibuha kayfa yasha nu ko soobee rek noonu la koy wëlbatee moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan ñaan sunu borom tabaraka wa taala di ko wax ne ko yow mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi yàlla na nga saxal sama xol ci sa diine ji kon yàlla na yàlla saxal suñuy xol ci diineem ji lu bari ci jullit bi jaadu na ci moom mu xir lool ji ma góorgóorlu lool ci lépp luy sellal xolam lépp lu koy defar lu bari ci nit ñi dañuy nangoo sonn lool ci seetal seen yaram defar seen karaw ba mu set defar seen yére yi ñuy sol ba mu set fekk am na leneen loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala moom lay xool loola la war a gën a ittewoo te ittewoo ko muy xol ba dëgg la nag teewut jullit bi dañ ko sant de moom na set wecc léppam daa war a set biiram ak bitteem waaye li ñuy bañ mooy nga ittewoo bitti bi ba noppi sàggane biir ba moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xam ne mi ngi ci saxiixu muslim mu ne inna allaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum yàlla du xool seen nataal yi ak seen alal yi walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum waaye seen xol yi lay xool ak seen jëf yi maanaam loolu moo itteel yàlla su bitti bi setoon te xol bi baaxut kon njariñ amu fa te kenn ku nekk xam na ne xol bi ginnaaw moom ngay jàkkaarloo ak sa borom war ngaa xam ne kon war nga góorgóorlu ba mu set ba mu laab ndax doomu aadama yi nga xam ne ñoom ngay jàkkaarlool ci bitti bi ngay jàkkaarloog ñoom loolu moo tax ngay nangoo sonn ci bitti bi lu nekk nga jéem koo sol jéem koo defaraat rawatina buñ ne la woon tey nag dafa am kilifa gu mag goo xam ne moo lay recevoir tey moo xam ëpp président la moo xam ministre la moo xam dara da ngay gis lenn lu nekk dana ko jéem a cokkal defar ba bu àggee ñi mën ni kii am na personnalité parce que bitti bi la ko bëgg a won kon nag naka su fekkee ne wóor na la ne ki bindeef yi moom dafay xool sa xol boobu ba xam nan la mel kooku war nga góorgóorlu ci mu sell lool al imam ibnu alqayim rahimahullah dafa wax ci téeréem bi ñuy wax addaau wa dawa maanaam téere boo xam ne daf koo tudde tawat ak la koy faj tawati xol ak la koy faj nee na xol bi munta mucc lu dul ci juróomi yëf kon kooku mooy assabil ila salamati alqalb nee na xol du mucc lu dul ci juróomi yëf yooyu mooy yan nee na assalaamatu min shirkin yunaqidu tawxid ba ci jëkk mooy na mucc ci bokkaale goo xam ne bu ñëwee dafay yàq sa tawxid xol ba na mucc ci loolu kon jaam bi lépp loo xam ne dana ko dimbali mu mën a mucc ci bokkaale loola na ci góorgóorlu te loolu mënta weesu jàng tawxid ba xam ko wëlbati ko di ko dund nee na wa bidaatin tuxaalifu sunna nee na ak mucc ci biddaa boo xam ne dafay juyoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biddaa boobu moo xam pas-pas la moo xam ay wax yu muy wax la moo xam ay jëf yu muy jëf la waaye li fekk mucc ca xol ba du mucc kon nag bul am lu la bett boo gisee xol yu bare bari nag mucc ñu tey ndax biddaa yu bari moo ko waral ñetteel ba nee na wa shahwatin tuxaalifu al amra bànneexu bakkan boo xam ne dafay jooyoo ak la yàlla digle maanaam lam santaane bànneexu bakkan boo xam ne day tax nit ka jooyoo ak la borom bi tabaraka wa taala santaane nee na wa gaflatin tunaqidu dhikra ak càggante goo xam ne dafay dox diggante nit ki ak fàttaliku boromam tabaraka wa taala ak di ko tudd dhikr nee na wa hawan yunaqidu tajrida wal ixlaas ak bànneexu bakkan boo xam ne dafay juyoo ak sellal juróom yi nee na xol du mucc te nit ki mucc ci moo tax mu teg ce ne wa hadihi alxamsatu xujubun anillah nee na ay kiiraay la yoo xam ne day kiir nit ki digganteem ak boroomam kullu waxidin minha anwaaun kasira nee na boo ci jël bu ne rek ay xeet yu bare bari la boo jëloon bokkaale li am ci xeeti bokkaale kenn xamul nu mu toll boo jëlee biddaa li am ci biddaa kenn xamul nu mu toll yenn yi pas-pas la yi ay wax la yi yu nit ñi jëfe la boo jëloon bànneex bakkan ak la muy dugal nit ki ci xeeti mooy yàlla yooyu yëpp nee na benn bu ci ne anwaaun kasira wa tatadammanu afradan la tanxasiru nee na xeet boo ci jël bu nekk la nekk ci suufam ci ay lim nee na kooku yëmut fenn léeg-léeg nag nit ki dafay yaakaar ne su dégloo lu mel nii
ngir mu mën a mucc daal dafa war a dem rek toog ca këram bu demee ca liggéeyukaayam bu dikkee toog ci këram bu dikkee làqu diggante jàkkaam ak këram akub liggéeyukaayam bàyyi nit ñi faf ndax mu mën a mucc. am na ñoo xam ne jàpp nañ ne mënuñoo mucc li fekk dafa ñu noon daw ngi de am na ay kuréel yoo xam ne jaaroon nañ fi ci histoire de l'islam doonte wàññiku nañ lool nag jàpp nañ ne mucc moom mooy nga daw nit ñi li ñu tudde al uzla ngir nga mën a àgg ci xol bu mucc te fekk nag loola demewul noonu. li nekk waaqe mooy li am dëgg-dëgg moo di ne lépp lu sunu borom tabaraka wa taala digle lépp lu mu digle moom sunu borom tabaraka wa taala ci xeeti ndigal jàppal ne loola luy laabal xol la. julli yaag koor yaag joxe asakaak sàkk sarax ak lépp loo xam ne lu sharia bëgg la am na tomb bu muy laabal ci xol bi nga xam ne booba rek moo ko mën a fóot digle lu baax ak tere lu bon ak jaxasoog doomu aadama yi laaye leen biir ak rafetal jëme ci ñoom ak yooyu yépp benn bu ci ne am na ayib bu ne ci xol bi boo xam ne su ko nit ki defee loolu moo koy raxas mu set kon jaamu yàlla yépp ñooy àndandoo door a mën a laabal xol bi kon làqu fi béréb boo ko defee yu baree bari danañ la faat yoo xam ne yu war a laabal xol lañ te yooyu doo ko jëfee su ko defee sab xol dana laab moo tax borom bi tabaraka wa taala bi muy nettali kóllëre gi mu jële ci banu israil daf ne walaqad axadna mithaqa bani israila wa baasna fihim isna achara naqiba nee na dama nattu jël kóllëre contrat sama digganteeg banu israil yónnee leen fukki naqib ak ñaar xam naa ay délégation wa qaala allahu inni maakum la in aqamtum alsalata wa aataytum alzakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtum allaha qardan xasana la ukaffiranna ankum sayi'atikum wa la udxilannakum jannatin tajri min taxtiha al anhaar nee na mu jël ci ñoom kóllëre gan moo di yàlla daf ne leen man de danaa matal sama wàll danaa leen dimbali danaa leen jàppale waaye ci kaw lan bu ngeen taxawalee julli bu ngeen joxe asaka bu ngeen gëmee sama yonent yépp bu ngeen leen jàppalee dimbali leen dëgëral leen ba noppi nangoo lebal yàlla juróomi yëf su ngeen ko defee danaa far mboolem seen bakkaar yi ngeen defoon danaa leen dugal àjjana joo xam ne dex yaa ngay yolaan ca suuf fa man kafara baada dalika minkum faqad dalla sawaa assabil mu teg ca nag ne fa bima naqdihim mithaqahum laannaahum wa jaalna qulubahum qaasiya nee na ci sababu kóllëre googu ma defoon ak ñoom ñu wor kóllëre googu tricher nee na loolu moo tax ma rëbb leen ba noppi def seeni xol ñu doon xol yu wow kon xol bu wow mooy safaanu alqalbu salim nga xool loolu xol bu wow boobu fan la jóge mbugal la mu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala ci kaw lan ci kaw loo xam ne dana leen woon su ngeen ko defee ma defal leen lii su ngeen ko deful maanaam su ngeen waree kóllëre googu lii laa leen di faye yooyu boo ko xoolee yépp nun ñii sàkku nañ ko ci nun jullit yi maanaam yëmut ci ahlul kitaab wala yahud yi muy taxawal julli joxe asaka gëm mboolem yonent ci sunu borom tabaraka wa taala nusratuhum muy dimbali mboolem yonent yàlla yi ak iqraadullahi qardan xasanan mooy joxe fi sabilillah yooyu yëpp dañ ko sàkku ci nun kon buñ jàpp ne xeeti jaamu yàlla yi am na ci genn goo xam ne boo ko bàyyee jàpp ya ca des te fekk mën nga ko bul jàpp ne du day yàq sa diggante ak sa borom mën na laa indil ak rëbb mën na laa indil xol boo xam ne bu wow la kon jaamu yàlla gu ñuy xeeb wala gu ñuy jàpp di bàyyi ga ca des loolu amul kon loolu mooy yoon wi nga xam ne ci la nit ki mën a jaar ngir ab xolam sell mooy jaamu yàlla yi ay saabu lañ yoo xam ne dañuy raxas xol bi mu set ak gum ci mën a doon nag lu mu tuuti tuuti bul xeeb dara jeexit yi nga xam ne dana ko bàyyi ci xol nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna fi ljasadi mudghatan ida salahat salaha aljasadu kullu wa ida fasadat fasada aljasadu kullu foofu ñu bari dañ koy jàng saluhat waaye du noonu salahat la xadis bii riwaaya bi noonu la dikke te it salahat borom xam-xam yi lu koy dañuy wax ne moo gën a xóot saluhat donte arab nangu na saluhat saluha dees na ko wax ci arab waaye xadis bi moom salahat la wax
nee na biir yaram bi dafa am cër bu ci nekk boo xam ne su baaxee lépp baax na su yàqoo lépp yàqu na mu ne ala wa hiya al qalb nee na cër boobee mooy xol bi kon xol bi su baaxee xolu baatin ba lay waxe xol bi nga xam ne moom laa la waxoon ne bokkul ak bi ñuy déplacé di dugal beneen boobee nga xam ne mooy xolub leer bi su baaxee kon jàppal ne yaram bépp ci wàllu njub dafay baax misaal la ci xolub zahir bi kat ndax xolub zahir bi ci boppam su baaxee yaram bépp day ànd ak wér-gi-yaram waaye su xol bi yàqoo lu cay tegu moo di yaram bépp day daal di wéradi kon xol bii nekk ci bitti ñi koy gis di ko opéré di ko faj misaal la ci xol bi nekk ci biir nga xam ne ni wér-gi-yaram di amee ci xol bi ci bitti wér-gi diine noonu lay amee ci xol boobu nekk ci biir lu ca sikk rek day feeñ ci diine ja comme ni nga xamee ne xol bii ci bitti lu ci sikk day feeñ ci wér-gi-yaram gi moo tax mu ne su baaxee lépp baax na su bonee lépp moo tax nit bu mu dikk ci yow mukk def ay njaaxu moom wala ay melokaanam yoo xam ne lislaam santaane wu ko ngay wax ak moom mu ne la xol rek moo am solo te sama xol baax na déedéet xol bi su baaxoon li ci bitti wane ko su xol bi baaxoon li ci bitti wane ko al amalu tutarjimu ma fi l qulub li nga xam ne mooy jëf yi loolu mooy feeñal la nekk ci biir xol yi ndax léeg-léeg nit ki nekk ci njaaxu moom ba noppi nit ñëw di ko laaye biir wala mu di ko wax li nga xam ne ca la nekk di ko wax ne ko lii lu baaxul la jigéen ju muurugu doon mu def ay meesam wala mu def ay caaxaaram taxaw wan la ne la ah xol rek moo am solo ndax am na ñuy muuru ba noppi def nangam ak nangam kenn waxut loolu nit ki mën naa muuru ba noppi def lu dul noonu waaye lii nga def yow loolu lijjanti ko ba noppi ginnaaw lu ñu tere la nga def ko yow kële lañ gën a rafet ci moom njort bitti bi su baaxul rek kenn mënuma layal bu la kenn mën a layal yow itam ne ca biir baax na kon moo tax ngay góorgóorlu ba lii feeñ ci bitti doon loo xam ne day wane ne baax na Ibnul Qayyim nee na xol boobu bu baaxee maanaam jeexit yi muy indi moo di ngëm day fees dell ak ngëm yàlla jëmmi xol bi dañ koy chargé ba mu fees ak ngëm yàlla dañ koy chargé ba mu fees ak leer googu nee na bu ñëwee xiinu bànneex waxinu Ibnul Qayyim la de xiinu bànneex nee na day wuri xiinu lëndëmu mooy yàlla day wuri ndax leer googu moo ko ci defe naa xam ngeen xiin wu wuri asamaan si su xiinee ba ñuul kukk jekki ba mu yàgg mu weex tàll jant bi feeñ nee na xiinu mooy yàlla wi nekkoon ci xol bi xiinu caaxaan wi xiinu bànneexi bakkan yi leeru xol bu mucc boobu bi mu sóoboo ci biir xol bi nee na xiin woowu day wuri maanaam bànneexi bakkan yaag caaxaan yaag yépp dañuy dem nee na fali nuurihi fi sadrihi ishraq nee na leer ga ci dënnam ba dafa am ak fenk goo xam ne dafa jékki-jékki fenk ko comme ni jant bi di fenke mu ne walaw dana minhu l waswaasu xtaraqa bihi nee na yi nga xam ne ñooy jaxasal xol yi bay dugal nit ki ci mooy yàlla nee na bu jegee xolam boobu jaxas jooju day jékki-jékki lakk parce que leeru xol bi moo koy lakk mu ne fa huwa ka samaa allati xurisat bin nujum nee na xolam boobu dafa mel ne asamaan soo xam ne yàlla da ko wattu ni muy koy wattoo ak ay bidiw falaw dana minha sheytaanu rujima nee na bu seytaane jege woon xolam boobu dañ koy sànni ay xeer moo tax mu teg ci ne walaysat as-samaau bi azama xurmatan min al mumin nee na asamaan si borom bi tabaraka wa taala da ko wattu teg fa rujuman li shayatin nee na xolub jullit moom la yàlla gën a bëgg ci asamaan ginnaaw asamaan lay garde ba seytaane yi duñ fa yéeg di sàcc xabaar yi ñuy jox yonente ya kon xolub jullit bi nga xam ne imaan xas na fa sax xol ba mucc na kooku moo gënal sunu borom tabaraka wa taala wa xiraasatullahi lahu wattu gi ko sunu borom tabaraka wa taala di wattu nag atammu min xiraasati sama moo gën a mat na muy wattoo asamaan kon kooku mooy xol bi nga xam ne benn jeexit la ci ay jeexitam bokk na ci jeexiti xol bu mucc yi koy wane ci bitti moo di ne ki nga xam ne xolam mucc na ay waxam ak i jëfam ak pas-pasam dañ koo tënk ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi li yonent bi indi ci la tënk ay waxam ay pas-pasam ay jëfam lu neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji ba mu santaane ko loola sedd na xolam amu ca lu muy bañ amu ca lu muy wattandiku moo tax su boobaa diine ci boppam muy alkitaab wa sunna ñooñe ñoo aaki moo jëfam ñoo koy kondir maanaam moo xam jëf ju rëy la moo xam jëf ju tuuti la
du jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëf lu muy bëgg a jëf lu ne dana xool ba xam lii lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale moo xam pas-pas la moo xam wax la moo xam jëf la borom bi tabaraka wa taala nee na yaa ayuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih bu leen jiitu yàlla kub yonentam borom xam-xam yi nañ ko firee moo di laa taqulu xata yaqul wala tafaalu xata yamur bu leen wax li feeg néewul wax leen foofu bu leen jëfit li feeg néewul jëf leen maanaam seeni wax ak seeni jëf na topp ci ndigal lu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon kamel noonu mooy wane màndarga mu wane ni kii tënku gi mu tënku ci sunna nga xam ne lu muy def mu tuuti mu bari ci ay jëflenteem ci ay jikkoom ci pas-pasam lépp tënku ne ci sunna mooy wane ni kii am na xol bu mucc moo tax baadu salaf dañ ne ma min fi'latin wa in sawrat illa yunsharu laha diiwaanaan nee na jëf ci diine ji lu mu tuuti tuuti danañ ko ubbil ñaari registre yu mag ay téere yu mag yoo xam ne ay question la moo ci nekk ab laaj boo xam ne da nga koy tontu nee na benn bi mooy lima beneen bi mooy kayfa jëf joo jëf danañ la laaj ñaari laaj yooyu ginnaaw diine la tudd lima mooy lima faalta hada lu tax nga def ko indi nga ak jaamu yàlla moo xam xeetu julli la moo xam xeetu woor la moo xam xeetu iit la ak feet goo xam ne da ngeen di dajaloo di ko def jàppal ne bisa ngi ñëw danañ ne leen lima faalta hada lu taxoon nga def loola su boobaa sa tontu benn képp la mën a doon moo tax dañ ne fa tariqu taxallusi min as-su'al al-awwal bi tajrid al-ixlaas nga ne lii yàlla rek a taxoon ma def ko maanaam dañ ma koo sant loolu moo tax ma def ko dalilam mooy nangam ci alquran mooy nangam ci sunna beneen bi mooy kayfa lii ni nga koy defee nan la su boobaa doo wax ne dama koo xalaat wala dama koo roy wala nangam waaye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko jëlee moo tax mu ne wa tariqu taxallusi min as-su'al ath-thani bi tahqiq al-mutabaa ci wéral topp gi ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñaari laaj yooyu gépp jaamu yàlla gu nekk fàttalikul ne danañ la ko laaj li ma faalta wa kayfa faalta lu tax nga def ko ak nan nga ko defee bokk na ci melokaan yi nga xam ne wala jeexit yi nga xam ne xol bu sell da koy bàyyi ci jëmmi nit ki moo di ne jëf yu baax yu rafet yi nga xam ne boroom xol bu mucc da koy def da koo teg ci kaw yéene joo xam ne digganteem ak boroomam la yéene joo xam ne digganteem ak boroomam la kon